wa ja'alnaa nawmakum subaata wa ja'alnaa an-nahaara ma'aasha wa banaynaa fawqakum sab'an shidaada wa ja'alnaa siraajan wahhaaja. loolu mi suratu naba amma yatasaaluun an an-naba'i al-'aziim alladii hum fiihi muxtalifuun kallaa saya'lamuun. day mel ne dafa wax yu naan ko waaw ñoom lu ñuy laajante nii mooy an-naba'u al-'aziim mooy bis penc daal la ñuy laaj ba xam mel ne dëgg la am du dëgg dañ ciy sikki sàkka daal di tudd nag yi nga xam ne mooy wane ne Allahu ta'aala kaamilul qudra la yàlla ku mat kàttan gu ne dara tawu ko lu mu bëgg mën na koo def. kon bu fekkee dekk daf leen di jaaxal bis penc dajale nit ñëpp minal awwaliina wal aaxiriin ña mujjoon ñëpp ña njëkk ña mujj ñëpp yàlla na dañ fi pour at fekkee loolu lañuy laaj alam naj'alil arda mihaada xanaa du man yàlla maa def suuf si mooy ay laltaay nii mooy mu tàlli suuf si doo ak laltaay wal jibaala awtaada ma def montagne yu mel ne ay watat mooy ay jéng yu jéng suuf comme ni nga xam ne boo tàndaroon ab baas lal ko ci suuf da nga wut ay pont yoo ko sere nga moom moo koy téye suuf ba du lemu du yëngutu suuf si nag noonu la tàllalee montagne yi ñooy di ko téye ñoo ko yee wal jibaala awtaada yooyu yadullu ala kamaali qudratillahi tabaraka wa taala lépp lu yàlla bëgg alam naj'al mooy bu ñuy sikki sàkk di penc ak yéen gisagut nañ xool ci yiñ gis ak ni ma ci doxe man yàlla ñoo xam sama kàttan ci ne dara tawuma alam naj'alil arda mihaada xanaa dumaa def suuf mooy laltaay wal jibaala awtaada montagne du ay jéng yoo xam ñoo téye suuf si ba du yëngutoog ni maanaam du daw ak nit ñi ci kawam wal jibaala awtaada wa xalaqnaakum azwaaja ma def leen ngeen di ay peer mooy mu bind leen ci diggante góor ak jigéen ñoom comme li taskunu ilayhaa ga waxoon sax ci benn aaya ngeen di peer mooy ma def ngeen di ay xeet di góor ak jigéen wa xalaqnaakum azwaaja ngay da ngeen di soxlawante daal ngay ma def leen ngeen di ñoo xam ne kenn mënut a dem sans morom ma faawre da nga yittewoo sa morom ci dara wa ja'alnaa nawmakum subaata ma defal leen ay nelaw def ko muy subaat foofu nag may wax na jox yu bare bari xam naa fii du barabam ndax subaat ndax mooy ay nawmu wala subaat mooy al mawt wala subaat mooy an nawmul xafiif wala subaat mooy al raaxatu yu mel noonu de waaye fekk di ci gën a dëgër daal wa ja'alnaa nawmakum subaata mooy yàlla ne maa leen defal seeni nelaw mooy nelaw yu dog-dogee nga ne duggee nelaw lay du continuer boo neexoon ma defal leen ma def ngeen ñoo xam ku ci nelaw rek doo yeewu déedéet nelaw yu dagg nag mooy nit ki bu sonnee bu nelawee ni ba yeewu ni mu nekkawaat ci kàttan nekkaat ci ak tal nekkaat ci man nekkaat ci ak wér nekkaat ci kewarte loolu mooy subaat gi loolu jublu ci gàttal loolu de ay bëri ay wax la waaye nag nga jàpp ko moom moo tax ñi ngay si ñu firi ak subaat ak raaxa nekkul ne baat subaat day firi raaxa noflaay déedéet waaye naw mu subaat mooy naw bu yoo xam ne dafay nelaw dag-dagee dafay dindi coono ni bu sonnee tëdd dallu bu noppee bu yeewoo mu daal di ñëw nga kon wañaa naw bokkum subaat mi seen nelaw bu doon luy daggee dog seen diggante yëngatu bi leen di teg coono mais boo nelawee rek génn ko ci yu bare bari moo subaat am nga firi ak dee sax comme di ko wax mawtul nahaar subaata wa ja'alnaa layla libaasa ma def guddi muy sutura ci yéen di kiiraay wax ko ashhadu an laa ilaaha illallaah ashhadu an laa ilaaha illallaah ashhadu anna muhammadan rasuulullaah dégg nga wa ja'alnaa nahaara ma'aasha ba def guddi nag bëccëg nag mooy seen waxtu yëngutu pour sàkkub dund wa banaynaa fawqakum sab'an shidaada ma sàkkal leen juróom-ñaari asamaan def ko bu tiim leen di leen wàccel ci ndox ngeen di ko jariñoo ila axiri ayat yooyu daa kon ayat yi tëddul ala kamaali qudratillahi tabaraka wa taala ci ne yàlla ku am kàttan gu dara tëwut la ba ko sob def ko kon képp ku gis yii ngay seen ak xereñte gi ci yàlla doxe ak kàttan gim ci def bu ne laa am na kàttanu dekkal la dajal la ak say morom yoola jiitu woon ak ñi nga jiitu ñëpp pour àtte leen war nga ko mën a gëm waaye ku xool yii yàlla sàkk yi yëpp ak ni nga koy jariñoo bu ñu laa buur bu am yërmande la ci yow war nga ko mën a gëm yore lañ ci tekkale wala taala alhamdu sawaab